asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal rawatina yéen ñu topp suñu site internet bi di Koleri TV ñu safoo duñu namoo ku nekk ñu lay fekk fi nga toog daal day jox loxo ñoo leen ko déggoon nag mi spécial jotaayu artistes yi tey nag nekk suñu premier jour ñu fas yéene wéyal liggéey bi ma am samay invité ma am samay ñaari invité Maguette Kama ak Naki léegi avant ñuy xuusee da leen jox ñu présenté wu. waaw salaamaaleykum askan wi maa leen di nuyu di ziar ñëpp sëñ El Hadji maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di rafetlu kàddu yi macha allah di rafetlu it li nga xamante ne mooy tey ji émission bi di leen ci jaajëfal bu baax a baax ak suñu jigéen ju ñaawul ji soxna Maguette Kama nekk ci ataaya ji macha allah waaw maa ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax di sargal tamit di ziar ñi nga xamante ne mooy artiste comédien yi nga xamante ne ñi ngi fii ci diwaanu Bawol ak li ko wër ak ñi nga xamante ne tamit ñi ngi ñuy suivre maa leen di nuyu bu baax a baax di nuyu tamit ñi nga xamante ne mooy fans yi waaw di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu émission bu baax jërëjëf El Hadj. ok kon ñoo ko gisandoo kooku mooy Naki def na présentation bu pare mais bilaa maa jàll si question yi damay jox sama jigéen bu ñaawul bi Maguette Kama mu tey mu présenté yaakaar naa sax moom kenn du ko présenté Maguette. salaamaaleykum mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di nuyu nag sama naataango yi ma toogal muy El Hadj ak Naki suñu invité bi maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax maa ngi nuyu ñëpp daal di bëggee ñëpp tamit. jërëjëf Maguette comme ni nga ko doon waxee rek tey nag moom yaakaar naa ku ne jotay artistes yi ne art wax acteur wax artiste comédien wax comédien tey nag magum dëkk lañ am tey mu nekk acteur téléfilm série magum dëkk nekk tamit série Nara ñu ko fay wax Naki waaw tey nag dinañ waxtaanee mbirum art da ku ne art ne artiste ne acteur ne comédien bi sa début de carrière Naki. waaw loolu moom boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax ndax comme niñ koy waxee rek Naki benn artiste comédien la boo xamante ne tey jii maa ngi démarré sama art en 2014 boo xoolee ba 2024 10 ans la waaw 10 ans la ndax maa ngi ko démarré fële à Sébikotane nekkoon fa ci benn troupe bi ñu naan la compagnie théâtrale doomu Sébi ñu nekkoon ci doon def ay sketch corps ay sketch yoo xamante ne par samedi dimanche di ci def ay émission waaye liñ naan art boole ci en même temps di def ay sur scène di def ay sur scène mais téléfilm dëgg bi nga xamante ne tey jii tax na ba ñëpp xam ma du ma ne Sébikotane du ma ne diwaanu fi nga xamante ne mooy Bawol yaa ngi dégg waaye fi nga xamante ne ci lañ ma gën a xamee dëgg parce que émission aar bu ne def naa ko waaye nag fi nga xamante ne fa lañ ma gën a fëse mooy Sangoguma TV ndax série bi ma fu mujjee def muy magum dëkk ak bi nga xamante ne muy Nara ñëpp di ko bàyyi xel bu baax a baax ñëpp ci lañ ma gën a gisee ma di si jaajëfal ki nga xamante ne mooy Baye Jili Mbaye moom mi yor site bi nga xamante ne mooy Sangoguma TV ñëpp xamee ko ci macha allah mu boole ñëpp uuf voilà ñëpp daal mën naa ne ci la lépp gën a yaatoo daal ñëpp ci lañ ma gën a xamee waaw. kon mën naa wax ne daal Naki bi mu commencé théâtre yàgg na te yemaloo ko si téléfilm bi kese da nga ko boole ak théâtre sur scène bi léegi li ma bëgg a xam mooy lan mooy entre différence théâtre comme artiste comédien bi ak acteur bi seen différence quoi ba xam ndax am na différence parce que par exemple nit ñi da nga leen gis ñuy feeñ télé nii mais tamit doo leen gis si scène bi voilà lan mooy vrai par exemple tey ñoom ñaar seen comparaison quoi. waaw loolu nag li ma ciy dolli mooy. sur scène bi xëy na xaw nañ ko soofantal waaye am na solo ndax des fois artiste bi dina def téléfilm jouer ba pare wàcc tey ji nga bëgg ko muy jouer nga bëgg ko def loo nga ne ko tey damaa bëgg benn séquence boo xamante ne dama bëgg nga jooy ci kon loolu dëgg-dëgg pour mu gaaw waxuma ki nga xamante ne dafa ñëw rek def téléfilm du ko man dana ko man waaye ki nga xam ne jaar na sur scène
ci lay gën a yomb ci lay gën a yomb daal waaye tamit damay dolli ñi nga xamante ne dañoo concentré wu ci sur scène bi kese sur scène kese non parce que di nga def sur scène mais am na fi ngay toll tamit génnal nga def téléfilm parce que art bi li mu bëgg mooy ku ko fësal ku ko génne comprendre nga artiste bi loolu la soxla kon comme que loolu la soxla nag kon day jar du ma ne damay rester sur scène seulement am na fu muy toll damay génn def téléfilm su ma defee téléfilm nag ñëpp xam ma bu ko defee yeneen ak yeneen lu nekk mën na cee feeñ liñ naan aar du biir mais mën na xëy wasin xam nga kon foog nga jaar téléfilm daal mooy mën a sotti lu bëree bëri daal waaw loolu moom am dëgg la. kon daal su ma la déggee mooy par exemple sur scène bi maanaam nekk acteur di jouer téléfilm bi daal mooy favori bi quoi ndax misaal bi ci yow par exemple tey yaa ngi démarré en 2004 je pense. 2014 waaw 2014 après nga ba 2024 après nga ñu naan Naki ñu naan magum dëkk waaw mais dañuy ñëw si avant ñëw si Naki dañuy ñëw si magum dëkk balaa loolu nag bëgg naa nga may gars yi c'est vrai non surtout dëgg-dëgg dañuy ñëw série magum dëkk waaw. waaw série magum dëkk comme ni ma koy waxee chaque jour rek dafa am lu ma ci mës a frappé benn yoon mun naa ne ay yoon sax ndax dama mës a dugg ci benn banque. mënu ma ne banque mën naa ne sax waaye day mel ni pip dafa am banque mu mës a dugg bi ma egsee ba ci banque bi ndeysaan fekk sa ñi nga xamante ne ñooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg di sang si mbàkke yi am benn mara bu ñëw ne ma magum dëkk ma ne ko naa mu ne ma kaay ma ñëw mu ne ma yéen seen film bi macha allah dama koy topp te topp gi mooy dama ci am su ma koy topp du ma ci am tiitange ndax damay toog ak sama njaboot comprendre nga soxna si ak tout tànk yeeg yëpp. waaye commande bi su boobaa commande bi ci jëmmi boppam ku ko ci yor sama xel day dal ndax du ma ci dégg lu ma naqari du ma ci dégg naka surul noonu te du ma ko ci gis seen colin dafa cosaane seen waxin tamit dafa toll foo xamante ne cosaan la te tamit dëgg la te dafa olofe te du ci boole te tamit day dolli ci sama njaboot loolu daal maa ngi leen di kii daal ngeen gën a jàpp te gën a góorgóorlu bu baax a baax kon kooku nga xam ne kon du ñu def luñ ñu naan cambay waaw foofu daal man ci li ma gën a neex ci film magum dëkk bi. waaw loolu moo ma ci gën a neex daal waaw loolu moo ci gën a neex. léegi dinaa laal sa personnage toujours quoi sa personnage parce que par exemple dañ ne personne ak personnage magum dëkk gis nga ni affaire yi commencé ñaan dafa soxor comme ñu ngi lay dem sax ba lay tëkkaleeg suñu président bi fi jógee ñu naan nguuru ndafage waaw xam nga par exemple dina joué loo xam ne da koy gëm mais am na yoo xam ne carrément bu ñu jàkkoor ak yow rek dañuy jàpp ne carrément maam par exemple dañuy jaawale sa personne ak sa personnage waaw. loolu tamit dama ciy gën a dolli bu baax a baax ndax am na bés ma génn gis ndeysaan ay tout tànk yu bari ay ndongo daara lañ sax jékki-jékki ñuy waxtaan ak man magum dëkk am mbégte gis ma ba noppi lu ñu wax ma daal di ree ñoom ñu ne lu leen jaaxal mooy film magum dëkk bi duñ gis ma ree ci benn yoon te tey maa ngi waxtaan ak ñoom di ree xappi ñu ne kon est-ce que kii ndax nit ki artiste bi tey jii dina am loo xamante ne nu ma ko mën a waxee personnage comme ni nga ko waxee personnage la ak parce que tey rôle la boo xamante ne dañ ma ko jox rek ma porté ko te rôle bi loolu la laaj bu laajoon tey jii comédie dinaa comédie ba ñëpp xam ne man damay comédie bu laajee drame damay drame ba ñëpp xam ne tey jii damay drame comprendre nga kon nag loolu lii la rek du kii la personnage bu ñu ma jox la rek voilà loolu la quoi waaye Naki à personne soxorul waaw Naki à personne soxorul comme ni nga ko waxee sànq nag sama tur vrai mooy Ibrahima Ndaw waaw Ibrahima Ndaw waaw. kon mu ngi noonu kon bu leen di jaawale personne ak personnage nit dina jouer loo xamante ni nekkul carrément lu lay dund parce que parfois damay seetaan série yi souvent bu ni si damay gis nit ku jouer rôle boo xam ne da siy soxor lool mais bu paree sax bu jouer pare da siy jooy. ndax dañuy xam ne carrément li mu ngay def mais yëg ko na ko quoi te nekkul aussi tamit du comme quoi mais bu léegi damay xuuse ci série bi maanaam ni mu cartonné ak ni ko nit ñi di waxee mbind mi quoi